waa mbokk yi dem nañ régie ba ñëwaat du ñu def lu dul dellusiwaat suñu plateau rek wala li nga xamante ne mooy suñu émission bi ak ki nga xam ne mooy Mayboy dem nañ régie ñëw nañu gis nañ li nga xamante ne moom nga jot a def ci fecc mu nekk loo xamante ne tamit lu ala daw belate am nga tamit am nga kii daal yow da nga actif daal maanaam. waaw ni nga feccee. waaw c'est normal parce que buzz actif la. nit ki lépp loo def rek da ngaa war a actif ci li nga xam te ne moom nga waaw dëgg neexul. mais yow ci sa biir fecc man dama jàngat que ne am na benn danseur boo xamante ne peut-être mu ngi fii ci dëkk bi muy Pape Moussa dama gis yow ni ngay feccee da nga xaw a laal style Pape Moussa tuuti. waaw mënut a ñàkk nag. mënut a ñàkk ndax lu bokk nuroo. Pape Moussa dafa def ci man aar. dafa def ci man aar. yow Pape Moussa yàgg ngeen a xamante. waaw yàgg nañ macha allah yàgg nañ trop. lan moo leen boole. aar moo ñu boole. aar moo ñu boole parce que man maa choisir dem ci bale dem jàngaat parce que tolloon naa maa yoo xam ne ma yaakaar maa daa ko fecc Sénégal. ndax maa ngi ci clip yi maa ngi ci Oscar yi maa ngi ci mbalax mi. mais dama dem toll benn moment boo xam ne dama ni. pourquoi pas ma gën a améliorer sama danse. dem jàngaat beneen technique boo xamante ni bokkul technique bu ma yor. yaa ngi Pape Moussa mos ngeen a foog bokk école de danse. Pape Moussa. école de danse am laa nekk. école de danse am laa nekk. maanaam si daaraam nga jàngee daal. non jàngewu ma ci daaraam. man guddi saa de yëmbal laa jàngee fecc. waxoon naa ko sànq. Oscar dafa kan laa jàngee fecc. mais ba ma demee ba xam ni man mi war naa améliorer sama danse dama wër Sénégal yëpp di xool ban école de danse man moo ma doy. mais ba ma demee ba kaas ba Pape Moussa man ba may ñëw ci baleem fekk ma ko fa. ma fekk mu voyage nekk Japon. ci ginnaawam laa ñëw ñëw gisanteeg paa bi ni ko man kat dama bëgg jàng fecc jéembe. dama bëgg jàng culture Sénégal. dama bëgg nekk un vrai danseur. paa bi même sama chance accordé ma ko. ma ñëw ñu raxasaat ma ba ma set. jàngal ma li nga xamante ni mooy fecc pulaar. jàngal li nga xamante ni mooy balante. jàngal li nga xamante ni mooy fecc soose. lépp li nga xamante ni culture la rek fii ci Sénégal. mu jëm ci culture rek ci danse rek. ñu def ko ci man quoi vraiment. ci sant bu baax a baax nag Pape Moussa moom noonu. et puis mu doon sama grand doon sama papa doon sama lépp doon sama xarit. bëgg ma du def loo xamante ni man du ma ci boole. waaw wax dëgg yàlla. kon ni ma déggee ngay waxee sànq kon maanaam bépp façon fecc boo xamante ne laal na ci culture sénégalaise yi rek yow mën nga ko fecc daal. waaw mën nga fecc mbilim. mbilim séeréer yi waaw. bu baax. musuma la gis nga fecc mbilim. la yow xam la laa bëgg. nga jël sa temps ñëw ba saal ba. boo ñëwee suñu saal ba. nga seetaan. waaw di nga gis loo mus sa gis ci fecc ci àdduna. doy na waaw. man maa la wax lii. waaw gis nañ aussi nga am ak ki nga xamante ne mooy kii Baaba Maal gis naa la si benn clip am nga koy feccal moom tamit est-ce que seen relation jàgg na. wala waaw papa Baaba Maal tamit macha allah parce que mosoon nañu fee jël man ak sama benn waay Pape Thiam. yóbbu ñu Fuuta def ak ñun tournée ñu feccal ko clip ba mu doon tamit nit ku baax waaye après perte contact yeeg yooyu. xam nga yoratul sama numéro yoratuma numéro am tamit ku baax la wax dëgg yàlla man du ma mës a fàtte. mukk suñu tournée boobu noonu quoi vraiment. waaw Baaba Maal. muy ku baax. waaw kon loolu baax na. léegi maanaam yow li nga wax sànq ne nga yow fecc nga doon def ba pare tamit yaa ngi woon si bongomaan yi mais est-ce que amul leneen man dama la gis tamit sànq noonu bu ñu demee régie si benn jàkkaarloo yow dama fa mel ne tamit yaa ngi si jàkkaarloo yi di ko toj si benn jàkkaarloo ngay kebetu si côté kii Ndiogu Mbaye. waaw mooy li ma la wax sànq nee naa la sànq maa ngi Ndiogu Mbaye dañoo sekk loo xam te ne mënuñu ko séddoo man ak moom. man damay taasu ci ginnaaw Ndiogu Mbaye. damay yor micro bi di cabaxal ay affaire ci mel ni ay ral sa gul passé yow dugg sil mel ni ay Ndiogu waaye rek lay def yooyu noonu xam nga. yooyu maa koy wax ci ginnaaw ka man ngay dégg samay voix ay Ndiogu dikkal. ñëwal wayal. foo tourné ñu ngi naan ma booy Ndiogu rek. genre affaire yooyu noonu. mais tamit damay boole ñaar yëpp parce que talent yooyu dafa nekk ci man quoi. su ma xamee ni morceau yi war naa cee kër. ma kër ci Ndiogu créer benn embouteillage. su ma xamee morceau bi war mu cee kër ma jël micro bi teg ko ne ni bëreet fecc. public bi dañoo dem ba dañoo xam loolu ci man. waaw ñii dañuy ñëw uniquement di déglu li Mayboy di taasu
ñi dañ ñëw uniquement di xaar My Boy teg micro bi ba ñu bëreet fecc ñu teral ko. Kebetu bi daal plus comme da ngay jékki-jékki rek inspiration ñëw rek nga yuuxu ko. waaw parce que ay musiciens lañ parce que ku jàngee ci bongo waxkat ngay doon ku ànd ak ku toll ni Xaadim doxu mbedd mi ku moytu ma doxu mbedd mi ànd ak moom di bongo fu ne ba sa baaraam yi di futt kooku war ngaa war a mën a wax même bu fekkee benn wax sax war nga ko war a mën a wax pour man waaw léegi nag talent boobu ma am bon yéene naa ko sama xarit Ndiogou Mbaye dëgg la moo tax may def yooyu quoi waaw mais mënoon naa ñëw rek jam ci fecc rek quoi mais dama xam ni war naa war a mën a neex quoi parce que ñi niy seetaan si kenn ku nekk ñi ngi dañuy gis My Boy ci xew yi mu ànd ak ay gaayam di bongo ñu koy bongool mu yor micro di toj foofu noonu pourquoi pas loolu may def noonu ci xew yi mun moo ko def ci orchestre bi aussi waaw parce que boo seetloo léegi Sénégal musique bi sax foofu la toll waykat yu bëri dañuy am koo xam ne day nekk seen ginnaaw di leen di taasu di leen di aw waykat yu bëri ma njëkkee ko sama papa Youssou Ndour boo ko déggee dégg Mbaye Gueye Faye ci wetam muy sànni ay graine selam ba ci ñi ci gën a suufa suuf waaw mais fecc mi tamit parce que gis nañ fii Sénégal ay fecckat yu bëri yoo xamante ne si fecc la ñu dooree avant ñoo commencé def musique est-ce que yow mënoo def comme noonu est-ce que yow ci sa maanaam ci ay jours yi nga xamante ne wala ci ay at yi nga xamante ne ñu ngi ciy ñëw est-ce que yow tamit loolu moom rêvé nga ko maanaam boole ko ci sa carrière ba bàyyi fecc def musique quoi waaw ñaar yëpp nag laa boole sant bii nii ñaar yëpp nga boole waaw ñaar yëpp maa ngi fecc ci clip yi maa ngi dem répétition di jàngaat fecc en même temps maa ngi toj xew yi di taasu nekkaat encore musicien di ànd ak Ndiogou Mbaye di si ay jàkkaarloo ay live ay soirée affaire yooyu noonu waaw loolu dëgg la mais di nga toll moment boo xamante ne yow ci sa wàllu bopp doo mën a boole ñaar yi comme ni nga ko waxee léegi daal dina yow fecc mi da nga koy jël aussi nga boole ak musique bi loolu mënul nekk parce que yow mënoo ne yow da ngay comme par exemple ngay way sa way yi ngay way ba pare di fecc sa bopp en même temps loolu mënul nekk si mën a nekk non je ne crois pas tu crois pas léegi man dama lay jox benn exemple le roi de la rock pop nga xamante ne moo dàq way ci àdduna muy Michael Jackson am na ñu bëri ñu ko bëgg ci way mais public am majeure partie yëpp ci danse lañ ko bëggee ci danse fecc waaw loolu wedduwuma loolu mais comme par exemple parce que des fois tamit da ngay gis waykat yi dañuy way di feccaale en même temps mais aussi yow mënoo ne yow yaay feccal sa bopp wayal sa bopp loolu mënul nekk tamit waaw mën na nekk parce que jóge naa ci Michael Jackson fii Sénégal rek ku ci mel ni suñu papa Aline Mbaye Nder day woy ba mu neex mais bu nee bëreet nga xam ne daa dégg. waaw loolu dëgg la loolu kenn waxante wu ko. waaw man ne la nga di ko defandoo en même temps loolu moo mënul nekk. waaw chaque chose à son temps. waaw chaque chose à son temps bien sûr. chaque chose à son temps. lu mu aajowoo rek bu demee ba nga xamante ni fii fecc rek moo fi sës ñu fecc. xam ne fii taasu rek moo fi sës ñu taasu. waaw mais leen programme bu ne ak lu mu laaj rek nga jox ko loolu quoi. parce que man yenn saa yi damay sonn damay dem jàkkaarloo Ndiogou Mbaye mais du ma sax fecc. non du ma sax fecc dama koy kër rek ba programme bi jeex. xam nga mu fay ma. pare ma dem. waaw léegi maanaam si wàllum fecc mi est-ce que fecc tamit yow est-ce que Sénégal rek nga mës a yem ci fecc mi ndax mës nga génn comme par exemple fu mel ni France comme Youssou Ndour ñoom bu ñu dem Bercy nga ànd ak ñoom di fecc foofu wala sa fecc mi Sénégal rek la yem. waaw en fait nag ñu ngi def ay voyage macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax waaw ñu ngi def ay voyage maa ngi ànd ak Pa Moussa ay voyage dëgg la waaw ci kii daal ñu ngi ciy góorgóorlu. yéen a ngi ciy góorgóorlu mais voyage yi nga ànd ak Pa Moussa c'est en dehors du pays wala ci Sénégal la. waaw en dehors du pays. comme par exemple fan comme fu mel ni fan. temps yi passé wax dëgg yàlla nag xam nga yàlla mooy dogal lu ko neex. dëgg la Pa Moussa fan yii passé boole na ma ci benn waroon nañu ànd États-Unis mais malheureusement ci diggante dama feebar. feebar gu metti loolu soo ma sox doy na ma seede mu desee 2 mois ci laa feebar mujj maa dem. wax dëgg yàlla barki dem moo Njaay tamit yóbbu na ma ambassade Allemagne. wax dëgg yàlla jël ma fa visa. dëgg neexul sama mag jooj noonu sama papa jooj noonu yóbbu na ma fu ne ci àdduna. dëgg la wëral na ma international bi di ko sant bu baax. international wëral na la international kon macha allah mention spéciale ak mais est-ce que fecc bi ngay def tamit est-ce que am na xaalis yaa ngi ciy gagné dara. waaw maa ngi ciy gagné dara
ndax nit ki lépp lu muy def rek am ci fulla rek dina ci gagné quoi. waaw wax dëgg yàlla ndax man ku ma feccal da nga may fay. man du ma feccal nit te doo ma fay loolu du ma ko def dafa mel ni nga dem ci téere bi ni ko ñawal ma mu jox la ñaw bi nga dem sa yoon. mais liñ lay fay est-ce que mu ngi lay kii jariñ dara daal. waaw mu may jariñ maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndax maa ngi ciy faj samay besoin maa ngi ciy. waaw. macha allah waaw loolu macha allah dafa mel ni feeñ na ci yow parce que temps yi yaa ngi yor sa oto bu baax di ko ndawal. yor sa benn X-Max bu baax tamit. loolu tamit lépp ci fecc bi la. waaw yooyu yëpp aar bi la. yooyu yëpp aar bi la macha allah aar bi mooy def loolu ak nit ñi baax ñi nga xamante ni aussi. ñoo lay jàppale. ku ci mel ni sama yaay Ramawana. Seydou Wan kooku aw ma fayam ci àdduna kooku loolu la may defal. parce que Seydina Mouhamed. ku ci mel ni sama maman Sata aussi dafa am ay nit ñu baax nag aussi yoo xamante ni même en dehors danse beeg yenn yi affaire dañ may woo uniquement di ma teral. lu ñu xew la ñu ni maay booy moom moo ñu ci doy. ku ci mel ni sama jigéen boobu noonu maam Rokki borom xaar yàlla. yaa ngi dégg am naa su ma limee damay juum. ñooñu teraanga gi yëpp ñoom la nag wax dëgg yàlla. mais wax dëgg yàlla nag fecc bi ñu ngi ciy génn. taasu bi ñu ngi ciy génn vraiment. ñu ngi ciy am daal wecc. waa léegi dañu bëggoon nga wax ñu nga xaw ñoo tracer tuuti sa plan de carrière. waaw sama plan de carrière comme que ñun ay ndaw lañ. te yaay moo ñu yónni taxawaalu yàqamte ñu taxawaalu waruñu quoi. ñu ngi ci sunu buntu àdduna. ñu ngi sunu buntu aar defaguñu dara. ñu ngi ci ay liggéey yu metti nag dëgg yàlla instant bii mu ngi ci wàllu fecc mi mu ngi ci wàllu musique bi aussi. waaw d'ailleurs rek le 24 décembre. ñu ngi war a jouer fële nga xam ne mooy Ravin Night Club. le 1er janvier ñu ngi Alsane Djigo. suñu papa Baba Maal moo fay jouer ñu war ko defal première partie yi. waaw wax dëgg yàlla. waaw. My Boy marié la wala célibataire. tontu lekk. waaw marié wala célibataire. waaw My Boy marié la. marié ah macha allah tu as des enfants am ngay doom. waaw yàlla may noonu benn bant. maanaam yow sa diggante ak sa jabar ak par rapport ak li ngay def nii aar bi mbaa amoo leen si ay problème yoo xamante ne dina la mën a indi amul ay problème. non amul problème. comme par exemple affaire jalousie mën na ci am mu lay fiiree wala. waaw jalousie nag mënut a ñàkk ci diggante ñaar ñu bëggante. par force jalousie day am. mais sa jabar bu xamee ci yow benn jikko ji rek. li muy jaloux du bari quoi. moom xam na ni My Boy mi day liggéey quoi. waaw. sonaluma ma ci dara nag. macha allah sànq ne nga am nga benn doom. léegi est-ce que dans l'avenir ñaan nga yàlla comme par exemple sa doom fecc mi nga xamante ne mooy sa métier nga di ko def est-ce que sa doom bëgg nga mu nekk fecckat comme yow. waaw sama doom nag dama bëgg mu nekk président wala ministre wala mu nekk jànkatu alxuraan bu mag. waaw yal na ko yàlla def. waaw parce que yoon bi dafa metti te koo gis ci àdduna. bu sañoon doomam moo koy gën. waaw yoon bi ma jaar moom bugguma sama doom jaar parce que dafa metti dafa bëri ay xaaxaam bëri ay jam-jam bëri lépp loo xalaat rek. waaw da cee nekk waaw vraiment bëggal naa ko beneen yoon bu gën a simple bu gën a kii daal bu gën a oyof ci moom. mais léegi ñu ngi gis que fan yi nii yëpp ñu ngi wax ci affaire xale yu ñuy sàcc yow ban message nga war a mën a lancer waale pour parents yi gën a veiller ci seen doom yi. waaw man li may wax ci loolu. mooy que ni nit ñi nañ am ngor. parce que loolu lépp xaalis a war ñu di ko def. bakkan. moo gën xaalis. nit ki mën ngaa am ay millions. waaye mënoo am benn bakkan bu la ko yàlla suñu borom joxul. bu doon loolu kon kenn du dee. ku nar a dee dem jënd beneen bakkan. kon ni dundam. nañ gëm yàlla. ñu bàyyi affaire sacrifice yi ñuy jël doomu jàmbur yi. di leen sacrifice di leen sàcc. parents yi tamit am nañu part de responsabilité. ndax sa doom bu nekkee xale da ngay war a xam fi muy dugg ak fi muy génn. nga bàyyi ko xel surveiller ko bu baax. ndax xale muumin la xale xamul dara. pot yu xottu pot la boo xamante ni buy ñëw ci àdduna lu lay indaal lu nekk ci bopp bi rek yow yaa ko ci def. ñuy gën a veiller ci seen doom yi. waaw man moom man sama doom. yenn saa yi ma kii ko de ma jeng ko de. jeng yooyu ñuy wax sëriñ daara yi. jeng bu baax sax foo koy jàng sa kër.
jeng kay. loo ko jengee. takk seen ci tànk bi kay. xanaa jàngul école. waaw mu ngi jàng nag. waaw mu ngi jàng wax dëgg yàlla. waaw macha allah waa léegi comme par exemple kii bi temps baa ngi waaj a jot. léegi dañu bëggoon nga ñamam ci sa kebatu yi ngay kebatu tuuti noonu rek comme ça sénégalais yi nga xamante ne tamit xamuñu kan mooy Pa kan mooy May Boy. waaw mosuñu laa dañ lay dégg rek ngay kii noonu rek pour la première fois sax mayal gars yi. mayal ci kebatu yi. man May Boy du ma bali laa du mu jali kenn du ma takk di diri coow li bëri tërërëri bëri may farañ fàcc di firi sërë bëtëri yi ñu naan du dem du def dara ndax wëri wiri jaari ndaali coow li dafa bari te kenn du ma téye ural sa góor passé yow dugg seen wuyaay ñu dugg seen May Boy ñu dugg seen ural sa góor passé yow dugg seen waaw léegi la waxoo Somo TV. waaw di kontaan nag vraiment. di kontaan ci Somo TV. parce que Somo TV macha allah àdduna ñoo koy suivre quoi. vraiment àdduna ñoo koy suivre. ñuy def liggéey bu am solo ci société bi. waaw parce que bari na ay site yoo xamante ni. ay télé yoo xamante ni dañuy yem ci benn affaire rek. mais ñoom global Sénégal lépp li nga xamante ni biir Sénégal la ne. ak biir bitim réew la ne sax Somo TV dala koy wan. am na information yu bari yoo xamante ni ci Somo TV laa koy am parce que man dama abonné direct. information lu jóge ci Somo TV rek day ñëw sama portable daal day ñëw sama machine directement. waaw xanaa di ñaan rek mu gën a yokku. xéewal yi gën a yokku. waaw Somo TV nekk ay télé vraiment parce que tamit directeur bi. nit ku baax la. waaw yaatal na këram gi. moom kër gi am na ñoo xamante ni da ngay dem seen kër ñu bind ci je ne suis pas ton légal wala je ne suis pas là. loolu am na ci biir réew moom si bien sûr mais moom këram da ngay ñëw gis ñu bind ci soyez les bienvenus waaw wax dëgg yàlla Somo TV daal ku ko bañ daal. waa jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm ci déplacement bi ak wuyu si bi nga xamante ne ñëw nga fii ci Somo TV wuyu si ñu ngi lay ñaanal ci sa carrière tamit yow yaa xam foo ci bëgg àgg yal na la ci suñu borom àggale ci barki rasulillah. amiin ñu ngi lay jaajëfal. di kontaan ci yow Adama. macha allah. yow it macha allah sa liggéey yaa ngi koy doxal ni mu waree. yaa ngi koy teg ci yoon. maa ngi lay suivre bu baax ku la bàyyi xel la sa fans la number one. waaw merci beaucoup kon nag émission baa ngi noonu ñu ngi dalaloon fii ci suñu plateau ki nga xamante ne mooy May Boy fetkat bi nga xamante ne macha allah gars yi war nañ ko bàyyee xel sama xarit bi waaw kon lu ñu def lu dul joxaat ren rendez-vous prochaine fois incha allah merci beaucoup. au revoir di gërëm sama caméraman bi tamit duma la mës a fàtte Cheikh Somo sama caméraman bu ñaawul bi ma di la ñaanal yàlla yal na la yàlla defal jàmm. Au revoir, à bientôt.